tari alquran han nane senegal moy 6ème han ci mokal alquran ak man ko tari tari bu neex waaw ban rang la senegal jël ci appliquer aya yoy ñi tari ban senegal ban rang la senegal jël ci appliquer aya yoy ñi tari alquran ji bu fekke dara resé wuñu ci lumay concours dem daara fasture dem daara koki dem daara ndar dem daara mariama ñoss dem daara ju dem daara ju karel bank gu neex baax gu reena jangal quran ñi fa lu defal ci afa yobul arab saoudite bo dem tak fa pakistan tak fa koy tak fa waji tak fa ñi ñi da xam ana aduna bi ñan juroom ñu fa dakk jangal quran ñan ñu gëna meena neex jangal quran li alquran di téré non koy def li alquran di santana non koy bayyi lu mu jari day nax suñu bop rek dañu gëna tardel suñu bop rek dara la jëri charte yi nga xamne mom les tubab yi teureulen ba pour ubbi école bu suñu jangale la muñu arab charte yu 10 la nga charte yu 10 la te xam ngeen ni sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam santana na ku jangale alquran ba wax ne khayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu ki genti yeen moy lan ki jangale alquran diko lan diko jangale waye setlu len terme bi sayyidina muhammad defaliko waxin wi khayrukum man ta'allama alquran wa 'allama 'allama moy lan وخل خيركم من قرأ القرآن وأقرأه وخل خيركم من قرأ القرآن وأقرأه قرأ موي ليرنا علمنا موي عاسنينا عاسنينا غي خم لغي جانج لي موي بلانلا من كو أبليك هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكم لول موي سيستم إديكاتيف إسلامي جانجل أكيار yuzakkihim dilen defar len yar way yuallimuhum dilen jangal ñi xam li ñi jang di jang alquran man ko tek sa mbokum jidit legu su ñi waxtan moy wax alquran am gum am jeriñ so ci mokale ay sar ndax fatli gum lay fatli yalla man ko cey su fekk na dang ko mokal bo le ko xam li mu tek ku mokal alquran te xam lu alquran tekki koka amna gendarme bu ko top bu ko jeme aljam sa ben xarit ben bis dañuy kaf mune nama yalla bal alquran day lakal nam mané ko mba jam mané man señ bi lumay bëgg def rek mokal aya ju ko jo xamni ji rek lam ci wax du mako suñu tejj mané ko alhamdullahi rabbil alamin buñ bëggé xam lu toll nan lañu Sénégal def nak lañu français yi def nak nan sét tay su fekkon ni dégg français ñëpp liñ dégg ci français ci arab lañ ko dégg buñu dégg alquran ci xam limi tekki lañ ci mokal ñi xam lañuy tekki alquran de takalé nak yalla defal seen jikko defal seen rew lepp baax dara lu jox alquran nan lañ koy appliquer ci suñu vie pratique su fekké ni xam lu muy tagge té buñu jàngalé alquran ci nuñ ko tuba bi santé won han na ngeen ubbi école coranique bu kenn ubbi école arabe bu kenn jàngalé arabe loolu la tuba bi bëggoon donc ci sant nuko def ko légui loolu bu amé alquran kon buñ ko jàngalé nuñ koy comprendre han wax leen ma ci yeen ñan ñaata nit ño mokal ay saari alquran yo xamna xamuñu lu muy firi han bo xamul lu muy firi nako appliquer ci vie pratique lolu tamay bu ko faw alquran sopiko do nek constitution bu nga xamé daf ni doxalal suñu dund waye alquran faw mu sopiko ci plan tuba bi faw mu sopiko nek luñuy bindé téréb jallaw lek téréb wotel ak tokantal ak ay safar yi ñuy diwog yi mel nonu kéba lolu lan kay man jëriñu ci amatu lu muy tekki amatu ci dar len waye tuba bi ñom dañu imposé won jangale kat yi né nañuy jang yem ci jangale texte alquran bu kenn jangale arab bu kenn jangal tan ben xam xamu diine bu nga xane bi luddul rek fiqh maliki bo xane bi mom nangam ak nan ko def luddul lola ñu tuddela andi katu fitna man na am ñu yobula gabon man na am ñu yobula fenen fudul gab man na am ñu tek le residence surveillé te ya kana ñakku ci mbolay mi ñu yek ni amna ay arrêté yu bari yu aji won ci daara yi kefe arrêté amna ci ma am ci bureau dama ko sey bataay bi gisunuko waye bëggon na ko indal arrêté yo xamné day wax né képp ku ubbi daara alquran di jàngalé goné da ngay jàngal sañu ko recevoir jàngal ko ci un bo xamné école français ngi jàng ko amna benen arrêté ñew ni képp ku ubbi daara alquran di jàngalé amo droit jàngal goné tant que wonu le mandat ga muy wonané mom mi inscrire na ci école français mi ngi jàng France day arrêté ak yu ko gëna graw ak yim demé yépp mi ngi arsi national
lolou lepp day woné notangé gi nga xamné ji mom la tubab yi not daré alcorane yi mo ngok té lolou bokut ak jalgaté gu tubab daan jalgaté sax ci yénent daara té duma faté mukk sumay wax ci histoire daara duma faté mukk université bu mag bi nekkon pire té tubab yi lak ko 1864 université islamique bu mag mbokk tubab yi mbokk julit yi mbokk julit yi université islamique bu mag mo nekkon pire tubab yi ko lak 1864 université bu mag bo xamne mo jox pire aw turam xam ngeen baatu pire ci lu mu joge pire dañ faral di firi alquran di fa jangale mbollem xam xami diini ni jangale tajwid dañ ko fa dan jangale tafsir mbollem muqayyimat al-lugha al-arabiyya di jox ay ijaza di jox ay ijaza faral buñ fa dan faral di firi alquran ci lañ ko tudde barabu prime bam fa tuddu pire daara ja ñong ko fondé 1628 mu amon solo lol amna fanwéri almami ñent na xam ngeen almami moy imam al imam moy manam bur julit te futa ku bur julit te futa almami la tuddu fanwéri almami ñent jangé nañ kenn ku ci nek ligéy rol yu am solo ci taxawal islam te futa ci sen jamono ak sa def ak culture islam da nañ fa jangale alquran tajwid hadith fiqh nahwu lugha adab balagh sirah tarikh ila sunu mam cheikh omar fouti radiyallahu anhu bayam mi ngi tuddu sa'id tal momu amna fa fanwere at ak ñaar di jang ci daara cheikh omar ci bopam jang na ci université bop université bop mbokk ci tuwabe ko lak ñoko lak ta daara ci université bi daana jox ay ijaza yen ngi tuddé ijaza yen diplôme daana jox ay ijaza jangou bu reuy bu melni tubab yi lak ko buñ joggé lak suñuy jangou far suñu mandargay civilisation far suñu mandargay histoire ba nopi jog nak déclarer ci monde bi nit ñi ñuul ñi amuñu civilisation amuñu histoire amma nga naay ñettel li nga xamné tubab yi dañ ko jëfëniko moy note kilifay diiné tubab yi dañu téré won téré gu ma sekk kilifay diiné ben activité politique wala bu dem ci walu xalaat bu yéet tubab dañ don téré sérigne ci pour ñu def ben activité politique wala ben activité bu dem ci walu xalaat bu yé nit ñi dañu démon sax ba di leen téré né bu ñuy dajalé ay nit ñu bari té comme ni ko señu xade waxe ndigal ya ndigal tubab yi dafa doon ndigal yu strict ci serigne bu nek na bokku ci xott nanamti bu mu yengal dara bu mu wessu julli ci jakka ji ba ci toll bu de jangale bu mu jangale dara lu dul ndiap mu yaq mba julli ko yaq ni koy defal ba nopi nak wut ay garde tubab yi wut ay agent secret serigne bu nek sa talibe yela gëna gëm amna ci ño xamna ay agent secret la sama na jaay mamun jaay ca ndar ni may wax ben talibe mam mo na samba jeeri jeng bu fa am ci ay at difa jang alquran yor kamil bo xamne ben page bi lañ ko bind fi ken duko bind wa bo ubi rek fi lañ ko bind fi ken bind fi dara bu day jang ci señ bi ba am lu mu bëgg bind rek ci saati la jël page bi nga xamne ci bind dara ci bind agent secret tuwa bako febar ni jama mun jama ko do nek amna fa ay at dal di taggo wal bëtu ko taggo ñibi sun mam cheikh ahmed bamba ngi ni ñu genné ko senegal ñaar yoon ben ba gabon bi jess mauritanie néna ñoy dafa bari mbolo day bëgg déclarer jihad motax mom tontu na len mune ya jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu akhrajtumuni natiqina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu mune yen mbolo bi ngeen xamne seenu cyankute da tax ngeen fekk ken tapal ci ben bour bi nga xamne amul nday amul dom ken duru ko duru ken yen ngeen def ko ñatt chrétien lay wax koka wotewul dialog islamo christianisme wotewuko d'accord ci fekkewuko dialog ba amon na dem ak bëkk dem
alquran conclure ne bo nopi jalo bi jeexna lan tarda am kal yahud wala nasara hatta tattabi'a millatuhum lu jalo bi yag bala no meuna jibo senegal gep dañuy nek ay chrétien 100% jibo do ram lool moy bitu jalo bi tank amul jalo bi day continue lu jey continue kon alquran neena lan tarda am kal yahud wala nasara chrétien ak juif duñu contane ci yow mukk duñu la gëreum mukk hatta tattabi'a millatuhum fa tafo sen yoon da ngeen bëgg topi sen yoon lu ngeen di jalo seigne touba da leen wax leer na neeku fo wodit nan dañuy masla ya jumlatan qad thallasu bi dalali sen cyankutay gi tax ngeen def ñatt ngeen fakk kenn ko xamne jurul kenn juru ko ngeen def ko ñatt mak ji li aslef la lu neew ci armée nga xamne touba bi jëfëndew te seigne touba jangale kat la bu mak dama ko jël commissaire ak way yeneen serigne daanaani foot seigne touba mu ko defé ni numuy jangale kenen ko mu ko defé ni numuy jangale daara ci bopum buñ ko gawé numuy développé day delu gannaaw faw résultat yi may bëgg wax mo ci bayiko ñaar résultat yi gëna mak ya ci bayiko moy wëlbeut nañu dox ak histoire ba légui wa Sénégal dootuñu ay islamiyoun waye légui ay francophone lañu du nong ci francophone yeen ay francophone ngeen francophonie moy système bu bess bi gëna bess ci colonisation waye nak ni ngeen balma rek mennum rew ñu wote fa francophonie wote fa océi waaw océi waxul deug francophonie waxul deug mennum rew ñu wote fa océi wote fa francophonie gaña gogo contradiction ben war sétat len mbiri nak walbati nañu ba legi nekatuñu ay muslimoun yeen yalla tuddewon waye legi ay lanu ay francophonie koku crime historique le bouttouba bi def ci senegal dañ ko wara yek sunu bayi won dara bañ ko 40 kon negeni tay lu fi wara am ci xam xam medicine dana fi am lu fi wara am ci xam xam technique dana fi am suñ ko teyewul won waaw tay dañ koy bolé am lamiñ wo xamni wi nga wacc baye ko kaw asaman lamiñ wo xamni wi leer la ngay mokal ak téré bo xamni bi fu mu tole mi nga fakké yalla dila tét ci yoonu aljam ñu wëlbatinu sappinu ay tubab bobu crime lan tubab yi def résultat bi dëkk nak ci xex yi nga xamne mom la tubab yi xex dara moy taxna ba légui dara nek wëlbatikuna nek ab jangu bo xamé ni bi li ci gëna bari jangu bu déla bo xamné lañ fay jangale lepp moy mokal alquran ñangum gumba damay lim gënaaw bu ma leen woné ni tubab yi xex nañu dara du leer na xex yi waxatam aslef ci nganna yi nga xamne mom lañ doon xexa lol tam leer na legui def na ñu gis resultat yi nga xamne nak mo baye ko ci xex resultat bu jëk bi moy li ëpp ci daara yi dé nañu docteur daoud néna leen genax ji biñ ko tégué fi fat ap pot depp ko baye ko fa une semaine boko tégué bo ñëwé bo tégué pot do na fekk mu def ah ku ko ray mo ray bopam yow mi ko kep pot bi ya ko ray tubaab yi ñoonu kep pot li ëpp ci daara yi dé nañu kenn jàngalé tu fa dara ludul nu ñi mokalé alquran ñangum gumba té man tax li ngeen tudde ñangum gumba tuddiwuma ko ñangum gumba yeen lu ngeen tudde ñangum gumba moy koy tari ta xamé wul araf yak baati han man ñangum gumba pour man moy koy tari ta xamoo li ngay tari lu muy tekki daara yi bare legi non lañuy jàngalé alquran té lol du won ci saan kenn du jàngalé ta ci daara ludul nu ñuy mokalé alquran ñangum gumba diko tari bu tari ba neexé ak bu naqaré ñoota yam ya kassat bi yene ci yam wax leen ma rek kassat bi jàng lu xam ci limuy jàng dara la ko daaré ñaaré la dal xana moy aslef ci literature arab bu ñëkk ba téré amru qais ak lan mo nga fiqh maliki bu nga xamné bi kenn du ko dédd lek dara malik ci bopam dafa waxon ni su samay wax wuté ak waxe sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam fab leen samay wax sanni ca ñak ba kon képp kuy maliki bo gisé hadith bu wër ci yantini té mu wuté mazhab malik no wara def so bëgg jaar ci yoonu malik han wallahi bu ko malik waxal won tabaju ko malik momu nu sakul nokay ko nu sak
kumu yoni ah yonent bi la yoni suma li djume ba wax lu wute ak wax yonent bi yalla nako yalla bal te balnu noko dakk djum fop waye kon tam nu fekk la yonent wala wax rek te baye fu ma mazhab ba waye lo tam dang koy jang lo tam dang koy jang dañ lay may liberté bako meuna jangé kenn du fi jang dara lu dul fiqh maliki ba legi fiqh maliki dina la ko ko weddi ñu ne yow da nga weddi magni da nga kotra magni da nga li da nga la da nga petiti patata wër gog nga xane mom lañu mom la daara yi wëron wër nga xane mom la tubaab yi wëron daara yi gaw ko ci daayira bu xat bobu yag na yagay bo xane bi taxana ba jang kat yi jang ci daara talibe ya ak serigne safay jangale ak même peuple bi jappon nañu ne tay comprendre nañu ne téré yoy dong ñoy diiné ba nopi diiné ñu fa ko yamale ci bir daayira bu xat bobu legi ndongay daara yi dem nañu dama dem ba xamatu ci diiné ndongay daara yi dem nañu dama dem ba xamuñu ne ba japp nañ dal diiné mom ni ngi yem ci bir li len tubab yi mayon ñu jang ko ci seen jamono ci daara diiné ñu ne yone politique nekkul ci politique yone nekkul ci diiné économique yone nekkul ci diiné système politique système économique buñ déggé koy wax dañ nan ki ap intégriste la bu jëgé kër mbaa bu jëgé fé mbaa fé waye yaakaaruñ ne lolu ak dëgg la sax gëmutuñ ko té même ñu ndongay daara yi ñoko jëkë gëm ñun ndonga daara yi ñi fi jang ak ñi fi jangale ndax yag ku ñu yag ci bir gaw bobu tubaab bi gawon dañ ci yag ak peuple bi dañ ci yag ba tam ko ba tam ko ba tam ko ba jeele ci ben mafhum mafhum ba moy lan moy diine moy nga jang alquran jo xam lu muy tekki jang risala jang lakhdariyu jang karim ibn qais waye politique économie ak technique lolum japp nañ ne bokkutul ci xam xam diine yi tiyakar na lolou yonu dara neeku ci dara wuro ko jang yonu serigne neeku ci bi nga xamene bi nak dara melna ni melokan u day war wi resultat ba moy taxna ba ñi genné ci dara jamono ji ñu tollu melatuñu ne sen mam ya le ko lan dara namu melal ba muy genné cheikh awul fouti sa fa ko ne da continuer di développer ba legi kon bu genné ngeen xam kon muy genné ñu melna cheikh amone fouti ci ragal yalla ci bari xam xamu diiné ba nopi melna tabab yi gëna am xam xam ci walu technique ñoy ñaar li muy gindal ko ci ko bayi won mu continuer ci ko dem yépp am liberté développé waye nak bañ ko rayé motax ba légui delu nañu gëna ba ñi genné ci dara li ci gëna bari taxul leen yewu lol ci walu xalaat ngo té su féké taw amuy ay xam xam ci walu politique newna serigne dara bo xane bi man na la distinguer capitalisme communisme socialisme européen newna serigne bula mëna té lolu dama xamné suñu ko laké ci arab bi ngeen ko xam rek ndékon duma ko laké ci français té xamaguma ko ci wolof capitalisme doxalinu réew la ci alal communisme doxalinu réew la ci alal ak ci politique newna serigne dara bula mëna takalel yoy ñaar ben bu ne mu man la wax aslam ci histoire am ak fu mu juddou ak fu mu jaar bo fa dougalé islam nak mu ne ah yow xana nga yow mu nga islam pour mom moy allah akbar ci jakka fa la tambalé fa la yam tabab be ko imposé fexé ba taxal ko fi ay siècle ba na tam ko ba faté tabab yi xam ngeen liñ ñu defa xalé lu tuk lor bu ndaw bu tolo ci juroom ñaari at juroom benni at dama la tuklo ra dama la tuklo wa juroom ñaari at juroom benni at du day deug tuklo nga yëmb ko fasture do ngay di ay wolof mu nek fa am fa juroom ñaari at fukki at fatte tuklo carrément deug ci ci dara xamatu ci dara wolof rek la deug loolu lañ tuba ngi def xamatu ñu luy islam bu señ babu joge fi ne islam nga ngeen gis nga ñi xalé yi dañoy bëgg nit fitna li mag ñi daw ñu ko wax wa ci dañ bëkk deb lañ ko fi indi montin ay ay yu bari ñew na yu aaju ci constitution ñu koy taxawale ay yu bari ñew na di wax politique nan la wara doxé ay yu bari ñew na di wax économie nan la wara doxé ak hadith waye day ku ko fi wax ñu ne la yow mi da nga bëgg fentu lu bëss ci gone yi nga bok ba ko gone yi legi al khas la su doomi daara yi melé ni nak
ñi gënë ci daara bu ñu mélé ni nan lañuy mëna tété peuple bi ci yoonu islam dana mëna am xalaat ngeen né daara ñu mel légui ab chef bu soppé kul ab chef d'état bu mëna jité réew mi ci té xam xam ba day ci walu islam ak ci walu aduna mëna fa génné lolou l'islam yi bëggoon té demb liñ ko préparé won té amna tay bu féké ñi gënné ci daara ni lañuy mel nan lañuy appliquer atté islam atté sharia yi nek ci alcorane ci politique ci économie ci commerce ak ci guerre ak dima nonu lolou xam ngeen du wara am dé kon lay am moy lan daldi gënné alcorane dar ko ba nga xamné suñu vie sociale suñu vie politique dafa dugg lolou mom lañuy wax takalé diiné ak lan ah ak état dumay laïcité day baba dañ don laïcisé li mom la tubab bi djublu ci ray dara mbak djul ni problème bobu bu dangereux bobu moy problème bi gëna reuy téwul nak amna yenen problème yu top ci yoyu naxté dara yi problème bu mag mo waxna dara yi tubab bi bimu fi djégé da fay baye ñu jang arab ak ñu jang français am deet at mu da am indépendance 60 biñu jox suñu indépendance ba réew mi amul ñu jang français amul ñu jang arab waye nak ñu jang arab ci serigne da ay serigne daara lañ ñoña mëna ñu jité réew ha ay serigne daara bo xamne xamugul ci ñu doxale politique dara ci adni mala jité réew né lay ma dédé rek nak mënu te jité réew ana ku ko té man la wa sama bi ko té man ka ko jangal di wuté dara ka ko jangal buy wax di dem dal buy wax di dem gabo buy wax di dé lol la ko suñu jangal lol la ko meuna jangal waaw kon nak legui tubab bi mi ngi jox indépendance baye ni fuñu jang arab baye ni fuñu jang tubab ñi jang arab nak arab dong lañ jang ñi te nga doon jamba sax mo ñi fakkon ba recc gën bitim rew jang waye littérature lañ meuna jang wala sharia waye domaine yi nga xamne domaine scientifique la mom mënuñ ci avancer ndax dafa am luñ suñu daara yi motax lolé mo am ci 1960 jamono tubab bi jëge ci jamono bobu ñu jang arab ne fi ñu jang tubab ne fi tubab yi di dem ku ñu jébal réew mi ñu jang arab am jang tubab ha ñu jébal ko ñu jang arab tok di xolé tapit ñom di talibé wu lolu manté la lolu ñub la lolu yoon la du dëgg té ñu jang arab ci Sénégal dañu bari lool lool di ben problème légui ñom lañ jébal nguur gi ala di ñu jang tubab ko yor liñu bëgg ak fiñu bëgg ak ñi xalaat liñ koy doxale ñi la garab seen yoon neeku ci seen daara yi seen yoon neeku ci daara ji yoonam neeku ci waaw daara yi tam ab jangul ab jang bo gis da wara am budget wala deet ab jang day am budget na sa dafa am ay war war ci walu économie demé tabax ay dekkuway ay dortoir tabax ay classe ndam sa ñu jangé dafa ay douce manam dal ay dekkuway ak ay marafiq yi nga xamne mom la jangale mi laaj faw amna ay soxla yo xamne alal moko meuna def lek ci la bok nan ci la bok de ko way ak mo ngi ci ñi jang ak ñi jang te buñu bëgge comprendre problème bobu bu baaxa baax dañuy set ministère bi nga xamne mo yor mbirum jangale éducation nationale par at ñaata million hein 1 milliard lay ah ñaata milliard le ministère de l'éducation di financer pour jangu français ma dox ci ben at bi day milliard lay don ay wa daara yi nak ñom par at ñaata million lañu angu la ñaata jooni waaw ngeen fokk ne école élève français ngeen fokk ne ñu ëpp doga daara bu leen ko xalat école français bo gis doga daara la jëk doon da ngay dem jangi samedi dimanche nga dem ci alcorane ba jangi alcorane am de comme nok doga daara yi ay doga daara lañu tudda ñu français école français ci seen bop ñafay jang faaw ñu dem jangi lan ah alcorane bisu dimanche ak lan ak samedi ak bisu vacances yi ku len koy jangal do daara ja soxla na budget lo upp 50% ci xalé sénégal ndongé daara sénégal upp ñu 50% ñaata lañu am ci budget gouvernement bi par at ñaata lañ ci am ñoo gëna bari ndongé français yi dé té ngeen ñom dañu am nangam milliard lutax daara yi buñu am budget kon daara yi légui amuñu budget xana gona bu joxewuko
serigne daara bi itam legui wayjuri xale bi joxuko wayjuri xale bi itam joxuko li ëpp ci ñun li ëpp ci wa Sénégal xam ngeen na amuñu doole lool ñi fi tane moy fonctionnaire yi xeyna ak ouvrier gëna commerçant fonctionnaire yi ñi ëpp ci ñom bala la 10 seen budget jeexna xam deek ñoña kon seen doole demewul non du deug ñoña mënu ñoo joxe li war ci jangale bo set bo calculer li war ci jangale xalé bi ba xam lu mu doon net li ci war lepp boko waxe xalé doom bi jang dang koy réduire wañ ko ba seen fa lolam ton wala budul lol doom bi jang ndax duko ma jox rek dul am te ñoo ñofi tane ñoño fi tane ndegam ñoo mën ta joxe war war yi war pour seen doom yi am fuñu dekk am luñu dundé ca daara ja luñu dindé la wax dé ak fuñu dekk amuñu parent de la vie amuñu kattan buñu mëna ñi ci ëpp du ñepp way ñi ci ëpp amuñu kattan buñu mëna joxé war war yi war pour xalé yi mëna am dund bu doy ca daara ja am dekk way yu doy am jangka yu doy ak bolem li war ci jangale mu ci ay jumtu way ak jangale kat yi jangale kat bi ndax jangale mi dumay appliquer yam ndax du kenn ku nek la ngay ñak du ca nga wara tedd jagale kat bi serigne daara bi itam dañ ko amel lu meuna dundé mom ak ak njabotam légui nak bu féké ñi tane ci peuple bi mënu ñoo matal charte yoy mënu ñu ko matal ña ca ëpp nak mom amuñu sax dara fa kon ñoñu ndax mën nañu joxé li war ci budget daara yi milliards yi nga xamné mom le gouvernement bi woutal école française yi at mu jot te neena len ndongay daara yi xam ngeen ne ëpp école française yi ëpp ñu lay talibé milliards yoyé ginaaw gouvernement bi joxuñu ko daara yi way jëlé xalé yi man ndax man na joxal tol nonu joxewuñ ko bismillah ku koy jox ha dama ne ndongay daara yi ginaaw gouvernement bi sakalu len budget parent élève yi tam ñi ci tané lañu mëna joxe doyut té ñi ci ëpp amuñu dara luñu joxe sam papa ci mujju dundam yalla mako yalla fayal genn goor dafa wa ñew andi fa ñetti doomam ne ko da bëgg mu jang ah goor ya jaar ko jarbatam jarbat mom jangoon na kër ba addu licence Seigne Hadji ne len waaw waaw da ngeen di tok ngeen fanan ndax man dama fay am ak jaxlé go xamni dal bëgg na ngeen soti ma ci jox ma ci xalaat jaxlé gi dal moy am sa dom jox ko ak serigne ne ko ay yaxam la la laaj jangalal mako ay yaxam la la laaj soko koy jox so gor gor lo ba bis bang koy yobbu nga boole ca kessu miskit wacc nga joge fa bayyi fa serigne ba ak sa dom jojo nga fa bayyi serigne ba bëgg ko jangal ba ko boole ñak lum ko dundale ko bopam man da lolu jaxla na ci bëggon na nga sétal ma ci pexel mune ko yow mag nga man nga ma wax rek amma sa jabbat bi nga xamne mom ne nga dabon na kër mom duma nango doylo ci ay wax mom nima bindal nima bindal ci lo xalaat jaxla gi dal am sa dom jox ko serigne nako yahya la la laaj ca do ca boole dara serigne bi bëgg boole dundal bopam dundal sa dom ji jangal ko fu muy jëlé alal ji ma dal lolu jaxal na ma té bëgg na ngeen jox ma ci xalaat yeen ñaar yow mi jangul wax ma yow mi jang bindal mi ci ay kër yeet ma ñu fanan am nañu fa ñaari fan waye rek ginnaw nga xamne ki joxe talibé bi mun ta tané mun ta joxe li war ci jangale buñ natalé ben parent d'élève bu nga xamne bi ma ngay joxe 10000 francs par wèr 10000 francs cédelé len mako fanwèr fan wèr hein 333 francs xay bi nek ci anti réti faju ci wuti fu mu dëkk solo wèr solo bi bokku ci waye xaye bi añ ci réel ci faju ci wuti fu mu dëkk ci 300 francs par jour ak foot lolu mbokk julit yi kanakan ci yeen ñoo mëna jox 10000 francs par wèr quatre ngeen fi nekkul d'accord ña nga xamne amuñu 10000 francs par wèr amuñu sax 5000 francs seen doom da dul jax ah seen doom dañuy baña jax ñi def dañuy dem jox ko serigne ba dañuy dem man ñi bëkk dem def na lu nga xamne ni dama fa joggé dem man mi ma yalla du fuddu sama liggéey
genn goor gu ñew joge fu sori ñew dama deg daara ji